Africa. Papa? Oui, chérie. Je suis venu à la maison. Je suis venu à la maison. Il est parfum là. Pas cher. Lire un autre lame. Non. Ouais, lire un autre lame. Ah. Dire de quoi? Lire. Comment qu'on doit nous regarder? Pour toute ton affection, ta femme. Watch day, dans notre chicken à gau. Wame, yo, l'angle au nio. Am lira. Wame, wakimum, d'offre. Doff, qui doff la jarne, moujarni. D'engen ko, c'est comme moi, moujon nélok. Pap chéri, ya ma bête, deg. Wa, d'accord. Yo, fuma jarre, yo, yep, ti aduna. Agling madano, lep, ti aduna. Tay nga téré ma li wa do def na nga expliquer lo may expliquer li lañuy wax waye nak li lañuy wax ci goori tay wa do def nak mo xal amo lo may expliquer fi lepp a lèr yow nak yaakaaro nan ci aduna di nga ma def lu nek ba mu dess gëlima jëndé jigen defal nak mo wax la waye li légui la ko rek la du ma def lu dem ba ci kañu mayé won wa do deglu bañu ma ci sax ba ci seybu tass hé nexade deglu ma nexade wa do def nak ma expliquer hé nexade hé nexade ala ñaanu bax ma doon jibi ay borom ñaanu lepp leer na yalla ni yo way nday nak dama defal ndank rek dama lay laaj nday sa jibi lo ci def elo na sama secret la ci bokk sa finde attention yow mi yow and nga ak shaytan de li nañ ci bokk sa fi nga bokk sa fi do ma yekal duma la yekal tamal lu bax na yow la koy yene lolu duma ko wetti de na xala xamna ni buma nané lu neex ci secret bi la top ko safit ci sa keur gi la yaam ko jaral ka laaj nga yow itam nak deet man kay baña loma dara yow itam nak laaj lolou mom dug yalla fanya na ni mom jaral na lolou rek ani fanya ah pa chef mais amul ben pa chef fanya mo li lu do baja eh bul ni ma ben pa chef ha ta da mané bul ni ma pa chef la la wax te nga degluma lu xef yow xamul lu xew yow kan la sékk yow relation ba ngay envoyé ay cadeau de ba ci bolé nak yu compromettant dé télé nak wax lé nak nak pap cheikh envoyé le cadeau lan mo ci nek ba xamo lan mo ci nek dama ko sékk yow dalé han dama ko sékk yow han yow ma jilé lu bax lu rafet nga may fay li tay yow sama sey nga bëgg tax mais dina la xamalé touti nga ci nak yow sa genre rek tax kèn ñi metu la def lu bax jigen ju bon di nga don nga ci nak yow sa genre rek tax kèn ñi metu la def lu bax jigen ju bon di nga don é dimbalé ma may sama jamm tapet bi goor jigen bi man nga wax tapet yow yow Rouma, vous n'allez pas trop. Quand tu fais des erreurs, c'est bonne erreur. Y a comment le gourdi? N'est-ce pas si l'engin n'est? Ya! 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 Ñak da nga am fi dandali ñak bi xamne bak na ñak way ñak na yu yow ki reena ko bako sobe ba xam yow fi tour ba dandi sa ki da deena la ay da reena ko reena ko ay bo ki da reena ko yow ah ala ki de ufna wi ki ba do rafet yur gi jaxaso na yow dafa ni ma xol ba yow ki limi tax tax ni yaay da fuma jine japp ma gis nga par cheikh mi mok jabaram dina li def lu reuy ci digu dand Extraordinaire, très bonne idée. Mais hey, la fille là, elle est tellement intelligente. Hein? Ah oui. Mangé de mon adresse, mangé qui non, non, règle.
Ça va? Ça va bien. Ça va bien. Bien. Mais prenez place. C'est pour toi que je fais, je vais sourire aussi. Faut que tu ça cau. Voilà, fille, faut la finir toi. Ah. Y a une bonne. Connais-tu? Ah, monsieur, non, non, là. Non, non. Faire? Ça va. Voilà, mangez toi, je la chalade, sans que vous l'ayez. J'ai qu'il y a une chance à ma cau. Maman, tu as l'air de la sentir. Ah bon? Je suis venu, je suis venu, je suis venu. Tu as une chalade, tu as une chalade, tu as une chalade, tu as une chalade, tu as une chalade. C'est une affaire de télépathie. Télépathie? Si. Ah, donc c'est télépathie. Oui, tu vois. Mais ça va, je... Ça va. Normal. Normal. Là, j'ai un problème. Problème? Tu as un problème une seconde, tu ne l'as pas dit. Ah non, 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 non. C'est pas possible. C'est pas possible. C'est pas possible. Quel genre de problème? Moi, Dal, je suis un homme sonal. Je ne l'ai pas dit, je ne l'ai pas dit. Mais... Wow. Tu as fait un mais coco est-ce que verna do ful dina mais yow koula mais yow comme ça yow kou melni yow dina xol dina mbet mom gisul lol mais coco on va régler son compte kay xama nak lan la bëgg wa certificat médical la bëgg mané ko rap ci kasso bi dama lay defal bu 2 mois bu 2 mois 2 mois la lay doore xolal ñu neub ko jant bi ben yoon nak man xamna lol wa mais bu 2 mois day bari defal ma bu 20 jours rek baxna non 2 mois baxna ba ñu def non def ko 20 jours rek yow tamit 20 jours hein 20 jours baxna wa amul problème xolal dama bind da ngay bind ma signé hein waaw d'accord xolal ki xolal jaxna li jant nañ ay mbiram xolal ma ngi dem awma togaay ndax ma dé dugg malade ci buntu bi ñi ngi gas dénga ba ma dem après ma jaara wa mais yow fo jëm do togg ci kanam yi baal ma dem yow tammi sa liggéey ñi ci kanam da bay jaara mais gis nga malade yi ci biti wa may son docteur ta ma leen wara fajj mais yow tammi jaay sama docteur ta ma leen ya may fajj deug neexul mais jaara amna après jaara wa kon amul problème ok Maïne, chérie, merci d'ailleurs. Ah, ok. Au suivant, Benel Malak. Pape Cheikh, moi, je suis un enfant qui m'a fait bête. Parce que je suis allé à la maison, je m'ai fait 5 ans et joie. Malak, Mba, Diam, Malak, je ne lui ai pas dit rien de l'air. Kiful marul raflewul ndax ki ko kone jak xamni yor nañ ko ah ginaaw ñu ne keur ga dima wax lo xamanteni mënuma ko deg te limay wax dal du wax yu ma dara leeruma ci man won na japp ci loxom andiko ba fi ci yaw ndax ki bañ la koy jox ay xam lan la laaj jigen nak bu fekke dang ko yor nang ko wara yoré kiful marul raflewul fu mu nek wana fa mëna tok lol dal la ni won na ñew amna nak luma nakari lol amna luma nakari lol waye nak contana bima la fekke li dal mo ron samay tank jeureuf mbay kaddu rafet na te ma ngi lay massaw choono te di lay ñaanal yalla mo fay la tank yu ndax fekke da ngay sey yalla bo la ko xamanteni man la jeureuf jeureuf mënu nga xaar rek jeureuf Jerry,
fané sonou ba da ngay guddé wat ndax xéw bari bolu ko ba diké ligéy kër gi dala xaar sama xélé nga ci yott bayiwuma la ya may bayi way man duma la bayi man mi la nam set ci nala ya sama xal tu wax lolu tiat dal ma pap cheikh du non problème bu reuy problème wa betuma won dé téré téré muta bayi ma gis wayo sa lo wara jotté pap cheikh dal mako wax sama digënté ak mom mu dima ñakkal fayda ñakkal fayda way xam nga nan la ko def dama baye bam dem kërëm ci jabaram mu yone ko cadeau bolé ci note non xamna lolu nak la jappanté ak jabaram fekk ma ba sunu bir kër dima mbéj mbéj kon ya pap cheikh ek ngeen ba fofu waye man dina ko xamal ni duma jigen du ñu mbéj mako gënë wuy gën ko ban ëpp ko capacité xolal utna certificat médical ba déposé na ko tribunal fan yu neew di nga ma dégg ma pap cheikh fan ndjay fan ndjay réglé sa bop xam nga li lepp man waxon na lako ba jamm tout tranquille wax na la dëkk bi di ndand dafa xat lo fi def suba ba ngon jot bala guddé ñëpp yeko kon amna yenn yo xamé ci xaju fi ba jamm tout tranquille xolal gis nga man lu lepp sama yu neeku ci dama ni won na ñu wax ci kol la ko rek awma togaay damay dem wa baxna lu way ren da sa loxo la bu bañu def ko rek wa kon neex na wa assalamu alaykum wa alaykum salam madam fi la pap cheikh diop dekk wa fi la dekk ani mi ngi fi ñu ci biir wal mako bonjour monsieur bonjour c'est monsieur pap cheikh diop oui c'est une convocation de la gendarmerie Au revoir, monsieur. Va, merci. Pap cheikh li lan la Ça va Lan la Non xamna ni ana wa keur gi naka xalé yi ma dara metti wu len alhamdullilah soxna ndey geñ na la gis wa wa may ni rek naka xalé yi noy sante bax bax imam soxna ndey tay ji de sunu tanki tanki mbok tanki dekkendo tanki julit ak moromam li ñu fi yalla tege mo di ni di wax lu bax di def lu bax di gënte bo fekk mu na ra yëngu lo ci mën ci lu bax nga def ko wala nga wax ko yaw ñepp mo di gënte papa cheikh mi ak sa dom mani ñu jog sol ci sunu dal ñaan la ñek xamna ni am nga lu la nakari waye yalla sax nit daf koy togn djegaluko mu djegal ko waaw mani na la ñaan nu ñaan la man day buma sañon li nga japp nga bayiko ah da koy bayi sax da koy bayi sax xamna ne mom da koy bayi tank yi de luma ñor la tank yi de luma ñor la li rek moma yekati won deug lay mam tank julit rek nga dox tank dekkandu tank mbok waye nak imam pap cheikh diop mi yon mo teural mu tebbe ku ne xamna ni yona tere fekk jigen ba ca kir ndeyam ak bayam jappu li ba mu noy troxal dor saga wax ju ñaaw lepp yon tere wuko
dafa joom rek an joom de la rek dafa joom rek bu doon man donga du fa yenn ndax man jabot la jurna do waye nak buma ko jebale yoon la janupi haa man finde man nan ma nga mané iyo nen jekki mané iyo fuma yoon tek lek fa lay teggo man day buma sañon nga dox ci wax ci ndax jabot jam rek ku jik aha lol de mo waral sunu tanki waaw yow nak imam nak yaag mi beug jaaxal ndax yow sama dom ji toroxal gi nu ko toroxal ci dig ndand fal gi xam di sunu dugub judd ku nu fi gënul gënunu nu fekk fi toroxal ko bamni tot yaakarona dina la metti man kep ku ko mit mum ko mit tul ba nakare wula billahi damay japp ni do sama mbokk soxna ci lolu jeffu xale la rek waye dama def yefi gonne rek yefi gonne rek waye wallahi xamna ni reccunuko xale ba ci fekk ni toroxal reccunuko bu ko defet reccunuko dem mom ba ba leg ma fekk sama dom ci sama ken ken man do nga sama dom ci sama keur ki may fecc rek mu wal ko ba melni kuy wal bu tege tege may fecc soxna xadi la dun don dox rek jeguy julitu ak mokam ana ginnaw ba nga xamé ni yow dal mom munu ngani lolou munuloko no ngi jëm ag kër ga ni ma wa kon na ni buma la ñaané ñek di nga mom ah de bo ma ñaané lu ma ma may la ko de waye li nak mo do samay mbir kat ak imam nak do samay mbir baxna kon ñu no ngi ñew yéw ah bisim fe ñu le ma kër ga ñu ngi ñew yéwé ko jërëjëf ya na fi jamm yootu wootu jërëjëf sama ci ñu jërëf sarax sarax sama ka bo bëna gi ni kenn taxawu fi kenn nemmekuma mu tay ji xoma de leena jënd xoma de leena fay li yëkkat gay dara la ko may duma am ndam ba nuppi di delu gina ko dama ñak sax dina ni tip sap sap ne bëgg mako bal fenn la ko dul ba dina ma fajj xaar dama fay xaar bi xal do tudote sété ku do day daw de nelo gogo legi sha ta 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 ay pap cheikh na lay nelawé ak problème yi nga nek yu ñu nekké ni sha neali xolal teudal té nga dara sa xel té xamné li luy jallo la ay pap cheikh comme suba nga wara wuyji té ñu dem sétu cheikh na mu cheikh ali ko yalla may la té bu ñaané wax na yalla dina ci def jamm gis nga ma cheikh dem ci sëriñ ñaan lu sax dëgg ndax xamoo gi mëngu yalla ñango waye tollu na fo xamni sama aduna natu bu yalla tek sama kaw ak ndogal bu mu mënti doon man nang te tolo na ko dolo bo xam te gem na ni mom mi nga xam moma tek li gëna ko tek wuyuma te dul dara dara sax te xam ni li luy jall inshallah boro fa dossier bi ma jande me transmettre taxna ba dama lay place sous mandat dépôt wa madame le juge deugul ma expliquer eh fi di waxu kay da ngay dem ba mercredi nga ñew ñu atté la garde oui prenez la madame le juge madame le juge lève-toi dougal hey allez-y. Mademoiselle Fandia. Oui, madame. Da ngay dem nga xaar salle d'attente bi. Garde. Oui. Na xaar ci biti. D'accord, madame.
ilaha illallah ay bam cheikh li lalla ay xat ay lan day ay wala bay len ay wala bay len ma adala ka adala ka bay len ma ay bay len ma ay bam cheikh ay bam cheikh bu jama bu nan day xat bu nan day xat bu nan day xat ay way wala ka bu nan day xat Allô, docteur Mbou, juge Jodia à l'appareil. Ah, madame la juge. Ça va, alhamdoulilah. C'est la fête, c'est la fête. Ah oui, c'est vrai. Effectivement. Docteur Mbou, j'ai un ben cas pour me dire que je suis en train. Ah, c'est un bon cas, madame la juge. Ben jeune fille, Fandiaï. Je vais déposer plainte avec un certificat médical de 20 jours d'incapacité. Ah bon? Kon de xanaan koku warna sonu lol lol nak moy li ma ci jaaxal ndax ma ko gisee dal état bi demewul non té rapport bi ma gendarmerie jox d'ailleurs confirmer nako wa mais kan moko wara mëna délivrer bobu certificat médical ah c'est signé par docteur Dien de votre district monsieur Dien ah bon lol tax d'ailleurs mané won na la wo informer en tant que son chef de service que dinañ ko wo à l'audience pour audition mais parfaitement madame le juge. C'est le guerrier qui est def. C'est très normal. Mais madame le juge, dama la don ñaanat si possible. Su fekke mën nga ma envoyer la demoiselle. Ma setat ko pour mieux se fixer. Aucun problème docteur. Je vous l'envoie tout de suite avec un garde. Merci madame le juge. Merci, merci. À toi aussi. Waye waye da wa mang jare dal yow nat bo xamne amul benn loi nat bo xamne da ko la neex rek ngay teggel ah doyna wa lol dal mom baaxul mom mané menace buma teggé rek baxna man dal na ma garder man dal sama xaliss buma ci jot na mat lol rek la garder waye man pour man nat bama cey bok jeka teggi mo dakh ah sama xamone leble mo dakh sayit wa mag yow dal bokkuñu motax mag yow bokkuñu wayo menace. Yeng nga pap cheikh liko fanjay def la yow li nga xamni mom la dekk bi ñepp di waxtane li da xolam moy mbamba ci dekk bi waye gis nga pap cheikh moko def bopam ndax mo fekk fanjay mi nga xamni dafa dox ba yaq mu dugg ci mom man gis nga li man bettuma won la li de mom metina mom def lu bax rek moko ci dugalon ba li yef fekk ko ci li nak motax goñu legi wolotuñu benn jigen gis nga ay da bu lu wax lol parce que jigen yu bax ñangay bax batay da nga nan fanjay mi mo bonu bopam waye gis nga man tribunal ba kuma fa deug ni ma massé gis nga juge bi suma joxul cadeau sax man dina wax ay mounas yow nga dem ba tribunal difa wax man ma ñëmé lu raw lol buñ la fa tejé nak wax donc duñ ci tej kenn ah mounas nañ dem rek tok sétan te ñaara pap cheikh mu genn ci ak jamm gis nga fanjay mi limu def pap cheikh dafa melni man la ko def ñepp la metti gis nga man bo téelul paré man dama la fi baye nak man damay téela dem gis nga man ci kanam la wara togi wax na la nak lima lay wax man ma ngi dem nak man damay def la ci yow dal ko ci ba nak téelul paré. Thank you.
suma duggé ba taxaw ba wax suma paré rap tej rek na mel fekk nga